salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen tey nag tige-dige lañ leen indil gerte kemb ngay jël gis nga foo ko am baax na boo amul bi jóge Sénégal tamit Turquie boo fa duggee dangay am gerte kemb bi voilà bu ko defee gis nga ñu dugal ko ci four bi saaf ko ba mu ñor mais gis nga man tige-dige bu foncé laa bëggoon parce que pour defar laaxu nëtëri ak ngalax moo tax ma defar ko. Bu ko defee gis nga dañ koy teg mu sedd tuuti ñu commencé ko mboxam tànn gerte bi dindi xob yépp ba mu deñ gis nga c'est quand même un travail mais bon mi ngi noonu gis nga bu ko defee ngay tànn gerte yi nga xamante ni amatuñu benn xob rek nga daal di teg de côté voilà gis nga bu fekkoon Sénégal la da ngay bees mais fii moom j'étais obligé ma tànn ko sinon xob yi bu tasee fii yëpp duma ko supporter gis nga ko ma jël gerte bi gis nga nu mu ñuulee parce que tige-dige bu foncé laa bëgg ma daal di koy def ci mixeur bi ku bëggul tige-dige boo xam foncé wul noonu dangay togg bu yem maanaam bu ko togg ba mu foncé comme man sama bos ni mu foncé mais bu dee pour ay ngalax nga koy utiliser nag ak ay nëtëri bu foncé bi moo gën. Gis nga ko ñu commencé def ci mixeur bi di koy mixer gis nga nii la commencé mel mais nii danga ciy dolli dëwlin comme ça mu mën a aider mixeur bi pour mu wal ko comme nu mu waree gis nga ko noonu ñu daal di ko ciy defaat daal di continuer di wal dëwlin bi da koy aider voilà fluidifier ko tuuti comme ça mu neex a wal gis nga ñu wal gis nga mi ngi commencé di changer texture par rapport ak nu mu meloon sànq gis ngeen ko. Bu ko defee ma continuer di ko mixer mais bi ma continuer ci mixeur bi continuer ci ba benn instant ma gis ni que ni sama tige-dige dafa xaw a ñuul tuuti ma jël gerte bu xaw a clair tuuti ma dolli ko ci pour am tige-dige bu gën a clair voilà moom laa ci def noonu gerte bu clair bi parce que li ma doon bañ mooy am ngalax mu amer mais bon tige-dige bi nu meloon noonu ñam naa ko c'était pas amer du tout mais maa ci dolliwaat tuuti noonu ma changer mixeur parce que mixeur bee def na li mu mun mais qualité tige-dige bi ni ma bëggoon mu fluide comme nii aw ma ko woon donc ma def ko ci beneen mixeur bi gis nga ko nii nag suñu tige-dige daal di pare mi ngi noonu soxlawoo dara lu dul gerte ak tuuti dëwlin ak saaf sa gerte ba mu ñor su nekkee Sénégal nga saaf su fekkee fii Europe la nga dugal ci sa four jëlal suñu tige-dige pare na yomb bay bëgg a dee gis ngeen ko nii fluide gis nga bu ma téye woon bu foncé bi nee lay mel mais bi ma ci doolee gerte bu xaw a clair bi gis nga nii la mel te terewul bële après dama ko mixé waat ba mu gën a nooy ma utiliser ko lii laa leen indiloon tey bu leen fàtte abonné bu leen fàtte émission am ay question ci commentaire yi la